أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان هذا له law maxtaar lahu nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ni gàtt buñ teg ci loxob sardi bu saxul ci ndigal mi ngi mel ni gàtt boobu ñu teg ci loxob sardi mu ni ko fa yaax di seet fu gën a naat su ko defee mën na faa gis jur gu mel ni moom guñ sàmmut teñ ëpp ko doole foofa te du gis lu dox seen diggante wér na sardi mooy ab sàmm yaax mooy wàcc gu gaaw sëriñ bi nee na ñaar ñoo gis kenn ka daa am lum bëgg di ko wut ka ca des am lum ragal di ko daw kookee di am lu muy wut nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigali ndax ñoom it ñi ngi seet ku sax ci ñoom bañ defal la nga bëgg kookee di daw lum ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi ndax mbooleem li muy daw mi ngi seet kuy defi tere. أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان